man ma doxume ci nga ma la ko te ko bu o kasse hein on wash en bas lu on wash en bas aw ci dawo mon aw ci bu ko metti ni ci hein je dis on wa petit blanc mo fa rena da ko bu jare jare ali a so a metti bu ko blanc do ali e metti a ba ko ba Marco, tá, Paco, te fina, Marco. Eu diria que você vai botar tudo isso.